baba ci est ce que nagam yeb nante nañ non ci nañ nante nga am nañ fiiro nga jël pizza dem ci ko jox xal xam nga rabbi rek top gens yi sax xam mais mu jox xalé yi sax wala mu jox gaay taxaw ni sax équipe nek fi xara gën nek fi nek mais grand yo nan ngay rombé ay nit ñay fi di jox ay xara ay pizza boisson déjà un boy wax ak man dag mo wara sori boroma jégué de deux kon ta xari ñoo décidé daf yu fu nit nit yi di daf yu fu mala ñu topato xari comme ay nit.